أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى وسلم وبارك على رسول الله وآله وصحبه وخديمه وأمته ومن والاه إلى يوم الدين. ab julit bu demee ba mënatuta dem jàkka wala juma mën na ca am metitu xol akuk jaaxle, waaye yàlla dafa yaatu bari yërmandi lool te limuy xool ci nit la am soxla ci nit mooy rek xolam ak yéeneem. am na hadis bu wér bu wax ne ida maridal abdu aw saafara kataballahu lahu ma kaana yaamalu wa huwa saxiixun muqiim. jaamu yàlla bu tawat mbaa muy tukki ba mënatuta def la mu daan def ca ba mu wéree te tukkiwut, yàlla da koy bindal tuyaaba ju toll ne jamu ko daa defal ca ba mu tawatut tukkiwut. hadis boobu wér la. am na hadis boo xam ne man nga ko xool ci ad-durr al-manthur ñi tafsir buñu àggee ci suuratu tiin ci fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin dañu fay andi hadis bi ci ba yàlla ne illal lazina amanu hamilu salihat ñu andi hadisu ida balagha al mu'minu min al kibari ma yu'jisuhu anil amal kutiba lahu ma kaana ya'mal. ku gëm yàlla bu demee ba màggat ga tee la mënatu ko du tee ñu koy bindal lu tollam daan def. ba tey buñ dee xool hadiisu Jaabir bi mu doon lool tegtal ci loolu. Jaabir dane kunna mahan nabii sallallahu alayhi wa sallam fi ghazatin fa qaala inna bil madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum waadiyan illa kaanu ma'akum habasahumul marad wa fi riwayatin habasahumul hudru wa fi riwayatin illa sharakukum fil ajr. rawahu al-Bukhari min riwayati Anas wa rawahu Muslim min riwayati Jabir wal lafzu la. Jabir dane dañoo ànd ak yonent bi ñu nekkoon ci xare, xëy na sax ñenn ñi ne xare Tabuk la woon. Tabuk daa metti woon ba nga xam ne ñaari nit daanañ xaroo benn doomu tàndarma, am sax ñuy rendi seeni gëléem ngir mar, ngir bëgg naan sebri sa. ci xare bi mel noonu yonent bi ne am na ñoo xam ne nga Madina fu ngeen aw day mel ne aw nañ fa, lu ngeen def ci lu baax day mel ne def nañ ko, xuru ngeen jaar day mel ne aw nañ ci. ñu ne ko loolu nu mën a amee? mu ne dañoo amoon yéene def li ngeen def, tawar rek moo leen téye. am net li bu ne ngant rek moo leen téye. am net li bu ne illa sharakukum fil ajri, lu ngeen mën def daal ñu bokk gi yéen seen tuyaaba ji, muy lu yéeme yéeme. nga xam ne kon ku gëm yàlla moom lu mu daan def ci lu baax rek bu demee ba amee ngant mbaa tali du ñu koy bindal tuyaaba ju toll noona. ndax nag tëj jàkk yi ak jumaa yi mas na am ci jamono ya weesu. am na ay yoon yu bare bari yoo xam ne boo ci bëggee lu gën a yaatu man nga koo xool ci seetukaay yi nga xam ne daj na jamono ji. day mel nag ne ba ci gën a yàgg mooy ci jamonoy
Omar ibn Khattab yalla nako yalla doli ngeureum ci atum fukk juroom ñett ci gaddaay gi tolok juroom ben témèr ak ñeen fukk ci atum tuwab gannaaw bi Omar ubbé baytul maqdis te bàyyi fa julit ña dafa jiitaloon ku baax kookee ñu wax Abu Hubayda fañ nekkoon nag ca Hamwaas ca Palestine yàlla wàcce fa peste boo xam ne doy na waar wax ne lu ëpp ñaar fukki junne juróom mbaalu ko mat faatu nañ ca te sax Abu Hubayda moomu ca la faatoo ba muy bëgg a noppalu mu jiital Muhaaz ibn Jabal moom it bu daal génn àdduna am ñu ne doom it moom Muhaaz ca la bokk ki ñu wax Yasid ibn Sufyaan moom daal ci saxaaba yonante bi ak ña gis saxaaba yi te gisuñu yonante bi ñu ca bare bari ca lañ faatoo bañ demee nag ba ñooñu faatu Amr ibn al-Haas moomu ñu xam moo jiite julit ña def ca pexe ne leen daa taw xutba ne leen tawat ji daa mel ne daay goo xam ne dafa jàpp ci àll bu woo koŋ ni sawaray def bopp woo koŋ ni sawaray def bopp daal noonu la tawat ji def bakkani doomi aadama yi kon nag daw leen làqatu ca xuriyaak doj ya muy montagne ya te naka ñu def noona daw rek làqu ca xuriyaak montagne ya gannaaw yàlla ca lañu mucce yàlla jeexal mbas moomee ni ma ko waxee nag boo ci bëggee xoolaat yeneen yu bare bari seetukaay jamono ji moom xéewal la dama bëggoon tegte rek ne digle giñ digle tëj jàkka yeeg jumaa yi bokk na ci nga xam ne daanaka julit ñëpp ñu amu xàmmee ku ko ràññee bokk nañ ànd ci dañoo seetlu ne yàlla sàmm bakkan bu dee ci shariha sàmm bakkan nit lay gën a jiital door caa teg sàmm ak jaamu yàlla guñ digle ci diine mbaa lu ko nuru bu diglee laab wax ne balaa jullee baax laab da koo jiitu boo yoree ndoxte boo ko jàppee waa boo ko sangoo da nga dee ci mar doo saña def lu may téye ndox ma naan ko te bañ a jàpp bañ a sangu ba ci koor gi nga xam ci la nekk boo àggoon ci docteur boo xam faj ne la yow day boo wooree da nga faatu mbaa sa cër sàngam du mënati la ab cër daa man day aram ci yooyu jamono nga woor yu bare nag noonu la demee ci l'islam day sàmm lool bakkani nit ñi doora sàmm la mu tëral ndax dañu ne bala nga ne naam nefa ji nga xam ne moom la yàlla andi nag ku yebu gën a fagaru bu baax di wattandiku bu baax ci lu ñu mën ci biir ak bitti ci ay fàggandiku ndax ñi koy gëstu nee nañu liñ gis mooy dana yàggaat ca kanam gis ñu daal lu koy tax a gaaw a jeex fii mu nekk gis ñu daal ana fan lay yem ci seen gis-gis ñoom ñu koy gëstu loolu lañuy wax fi mu nekk xëy na sax miin gi miinoon naafila ci jàkka yi ñu jàngal Quraan di ko tari ñuy dégg ñu bari mett na leen waaye buñ fàtte ne naafilay koor yi sax ci yoonu Malik yi nga xam ne ci lañu nekk defe ko ci kër ga lañu gën a taamu lu may nag koo xam ne bu demul ca jàkka ja te dul sawar wala muy ilimaan wala kilifa goo xam ne bu demul ca jàkka ja rek nit ñi itam topp ko ci bañ a dem ñu bañ a fàtte itam ne ku mënta tari alquran mbaa lam ca mokkal néew waaye mokkal na qul huwallahu ahad xéewal gu réy la ci booy naafila ci weeru koor ndax ndegam yetti xulwa yoo jàng rek mu mel ne ab kaamil kon loolu yomb nañu bare bari kuy naafila daal ci sa kër te naafila alquran yomb la
gisoo itam xëy na ku la ci jiite koo taamu mën ngaa def rek ràkka yi gannaaw fatiha qul huwallahu ñetti yoon ba àgg nag ci safaak wetar te jàpp ne yetti xulwa yu ne ab kaamil la ci lu wér a wér ba tey itam ñu bañ a fàtte ñaan yi nga xam ne dañ koo tuddoon mu yomb lool xanaa rek fàtte mooy ci jafe mooy suba nga fexe ba jàng qul huwallahu ahad ak fàllaxik naasi ku ci nekk ñetti yoon bu ngoonee itam nga def ko muy suba ngoon daal nga di ko taqoo na ko addis ba waxe woon dara du la dal ba tey bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim gàtt na te yomb na moom it noonu la boo ko waxee suba ñetti yoon ngoon nga wax ko ñetti yoon daal di mucc ci lépp ndegam soob na yàlla yu baax yooyu fàtt rek moo ci yomb waaye jafewut dañuy faral itam ci di jàng wakkaana xaqan di ci ñaan yàlla wéral mboolem ñi nga xam ne ñoom la mbir mi dal te fu mu àggutoon mu bañ faa àgg te bañ a fàttali sëñ bi waxoon ne aw ay foo ko dégg ci àdduna lu mu sori mum tax nga naagu ne du agsi ci yow mum tax nga defee ne mënta agsi ci yow say boo baril say ñaan ndax lee yàlla musal la ca yi siyaare ñëpp di sàkku ñaani ñëpp yal na yàlla boole mucc ak jàmm jeexal li nga xam ne jaaxal na ñëpp dañ bañ a fàttali daal li koy gëstu li mujj wax fi mu nekk tey mooy jàppuñu ne luy gaaw a jeex la ci ñoom ñu gisee daal moom des na ca kanam li kanam yàlla nag mbir yëpp moo ko amee nu mu doxale rek noona la wa sallallahu ta'ala wa sallama wa baraka ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa kulli man walahu ila yawmiddin